اي يا موزه يا خونكويا انا سما بوعي هو عيو خونكي لا ام وعيو خونكي لا ها سينكل واول ما نيار سينكل نيت يا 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 اخيتل ما مو نيو دبل نيو كلكم مو نيو يا جا بول مان دي زيار رنا دبل زيار شنو نيك نو غيسن ناكي نيك باخ ناين ci ko xamne jël na lamb ji kay ñu jox la ay nak du ay nak yu baax looy wax gaay sant yalla rek xana mais ñu gis na combat bi yak Touba Kouta avant ngeen di bëre dafa am ngay sen avant ki ngay sen d'abord dafa am ciow lu waral lool non ngay sen nak mom dañu bëre won ñoo jor ma daan modo nak mo xam ne ah ya ko daanu wa ka jaaroon te dama kay daana mo ka tay dama kay daana lolou gëm da nga gëm sa bop wala lay lay wax ni lay ni lay sibu ki ama tur ki ama da na ke may may سيبا تورك دنسولا اوم واه كان جابدا نيانو اي
le retour de Cheikh Tidiane ñu gar fi différence Cheikh jangaram fu in Cheikh jangaram fu in ha imba gar mo ñam de xam dam na fa jang bo fa ya lay wu xey bo aja wo fa ya wo aussi hawa hawa ko dong ten xey nu gar jof yor yeen demi finale jek na أنت بنسان مدينة ممتازة، ما نقدر نحاجة، كل شيء جاهز،